ci ndigalu Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke xalifa général kullu murit ci teewaayu Serigne Isaaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mahamadul Bachir soxna Maam Jaara Mbàkke bintu Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke jëwriñu fédération daayira Maam Jaara fédération daayiratu Maam Jaara ñoo am mbégte di leen yëgal seen ngontum jaayante ak soxna Jaara mi la ñu amal samedi le 11 janvier ci atum 2025 bu 15h jotee fii la ci Ndakaaru ci jumaayi Masalikul Jinaan programme ba 15h 16h njàngum alxuraanul karim 16h 16h40 njàngum xasida 16h40 17h julli bernde 17h 17h30 kaddug soxna Maam Jaara Mbàkkeem Cheikh Mahamadul Muntaxa 17h30 18h30 conférence ak jaayan 18h30 19h30 julli timis kii amal conférence ba di Serigne Boussra Samb di ko yëgal bokki jullite ak bokki taalibe yi rawatina képp ku bëgg a jaayante ak soxna Jaara yéen ñi bëgg a joxe seeni addiya mën ngeen koo jaarale ci numéro Orange Money bi la ci affiche bi wala ci Coris Bank wala ci banque BICIS ngir yeneen i leeral woote leen ci 77 334 38 26 samedi le 11 janvier ci atum 2025 ci jumaa yi Masalikul Jinaan ñun ñëpp ñu bokk ànd jaayante ak soxna Maam Jaara Buso borom Poroxaan. Soxna Jaara bu géeyoon kon mi neefi tey